xam nga fi réew mi tollu Serigne Sidi Ahmed jamonoy Sayyidina Muhammad moo dellu si waat yàlla dafa yónni rasulillahi Baye Adama maa ngi lay ziar Jóob di la wàcce sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér fii yaa fii suñu baay alaaji Xalifa donte lee nag ci mbokk mag nga ci ñun mani rasulillahi bi ko yàlla yónnee gaa yi dañ ne du dem bàyyi leen ko du dem xale yee ko topp ak jigéen ñi yàlla yónni rasulillahi dooleel ko gaa yi di fexe lu ko fay mbir may dem di dem ba yàgg mu ne xari leen gaa yi ni nañu wut pexe bu ñu wutul pexe freiné ko day gën a dem nabi dem bàyyi fi sahabatul kiram aboubacar xulafaawul arbaa aboubacar omar ousmane ali ñoom ñëpp kenn ko ne bi mu ñëwee taxaw mbir mi gën a dem ñooñu jóge fi may ràmbal ñoom Cheikhul Tidiane ñëw mbir mi gën a dem kooku jóge fi maam Cheikh El Hadj Umarul Fuutiyu Taal ñëw Balaaji Malick téye flambeau bi ñu dem ba guddi yi ñu toll nag xoolal diine ji fi ñu toll nii mag ñu baax ñee ko téye bu diine réeroon ci àdduna boo koy wër demal Tiwaawan baa nga dem Touba baa nga dem Canaba baa nga dem Njaasaan baa nga dem Laayeen baa nga dem mu am ñu jóg nag daal ni diine jaa ngi dem nañ ko téye maa ngi bëgg a wax de waaye mënuñ ci dara moo tax ma jël buntu bii bi ma Sidi bi may toog ci tànt bi xaw ma lu may firi Sidi damaa jox ci xilaas bi man lépp bu ma xamul fu ma war a firi damay tijji fu ma jëkk a yem rek foofu laa koy jox ma tijji yem ci ma ni kon lii la xoolal fi ñu toll nii dañu demoon ay jamono tëggkatu sabar yi seeni sabar daa doxoon ku yoraan sabar da ngay tëgg laabaan tëgg yendu boo fa jógee dem tëggi ceet boo fa jógee tëggi réception boo fa jógee dem tëggi ngeen tànn biir boo fa jógee dem tëggi ngénte boo fa jógee dem tëggi fuural ba yàgg ñooy di xumbal ba yàgg ñooy di rajo crochet tëgg mi daa doxoon ñu dem ba léegi jamono nag mag ñeeg diine ji ñu dem ba loolu amatul xam nga ko doxle ñoom xaaji Sam Buub ñii boroom réception yi sax dañu naan Sam wala ñu ni Sidi Ahmed Mbaye borom ceet yi ni yonent bi lañ may taggal borom gàmmu yi ñëw borom màggal yi ñëw xew yëpp foo dem rek rasulillahi diine rek oustaz yi rek ay oustaz Pape An oustaz Bara Fall oustaz Abdou Khadar Ngom oustaz Modou Fall ñooñu rek ngay dégg ñoo nekk yore diine ji di ko doxal mooy fu sirru bi maam Seydi Hadji Malick yoroon joxe ko jabootam googu yore ko mu am ñu ne du dem jamono yi bis bu jot nga dégg ku ñu tuumaal xoolal lu toll ni imaam yore daara di defar ay nit masuñu laa xamal lu dul lu baax ñu xëy rek wili pande la ni yaa def nangam yaa wax nangam billahi lazi laa ilaaha illa huwa laa wax bu yàlla yebaloon malaaka ni ko demal ca tànt ba ku ma masa mooy man yàlla nga tamponné jëwam sëñ Sidi Ahmed mii rek laa jàpp ni moom dina génn ak jëbu leer ku dul moom ragal naa ni di nga am tampon man moom ragal naa ni dañ may dóor fii dóor ma ko fii dóor ma ko fii dóor ma ko fii ni ma doxal waxuma daa def de déedéet xam nga lu ma bëgg a wax mooy même ki def lu bon yow mi ko siiwal yaa ko gën a bon mani waxuma daa def waxuma deful fekkewuma xaw ma ni ci internet laa ko xamee mais du moom rek ñëpp laa ci boole rek dama ni même aji def ji lu bon yow mi siiwal lu bonam loolu yaa ko gën a bon ndax yàlla nee na man bëgguma kuy siiwal lu ñaaw rawati nag généralu yàlla yi waaye bu dee bu ñu juumee ñu wili pande leen ba dootuñu jar dara kuy doon généralu diine ji te waxoon naa ko xale bu jigéen ba ma ne loo xam ci imam buy doxaan ma ne ko fu mu ne mu ni ma suñu koñ ma ne ko ku muy jiite mu ni ma sama ñoom papa ma ne ko sa ñoom papa baa duñu doxaan mu ni ma foofu ñëppay doxaan ma ne ko kon kay karaw na jiite ñëppay doxaan ma ne ko kon karaw na jiite
jàkka ju ñëpp di doxaan ki raway jiite imaam kay bu ñuy tànn ku dul doxaan day am ñu mën a jàng te du ñu doxaan mais comme ñëppay doxaan kay fi àdduna toll ñu jékki-jékki ba mu yàgg xoolal ku yàlla dogal ngay téye micro rek wala ngay tagg yorante bi baa ngay jiite baa ngay wax l'islam dañuy jékki-jékki rek indil la dara lu ni wenteng ni yaa ko def waaye ñun waa Sénégal ñu mel ni ñu nit dañ ñu koo yéene xam nga mooy lan mooy saa bu ñu waxee benn bu ñaaw bu Tafsir Gaye def ñu fàtte yéppam yu baax waaye toj naa baal bi tey waaye toj naa téeméeri gàmmu boo jëlee téeméeri gàmmu yi war maa mën a baal bi ba pare nag woo ma ci ruq ni ma fii du sa place nangam ak nangam waaye da ngay jël lépp teg fële génn ci internet bi Tafsir Gaye xool leen vidéo Tafsir Gaye gars yi kaa am na toppkatu kaa yi topp nañu kaa jàpp nañu ko Tafsir Gaye kaa ngi nii ñun waa Sénégal it ñu mel ni ñun daal nit ku baax daal dañoo bëgg mu tax Alaaji Malick ne waxum ñoom ñooñu nag ñoom ak ña jiitu woon ñooyem ijtamahu dajaloo nañu li itfaa'i nuuril xaaliqi ngir nam ma fay leeru aji bind ji dañoo bëgg kenn dootul déglu kenn ndax penc mi bu ñëpp nee ñëppayem kenn dootul déglu kenn bu ko defee ñoom la ñu bëgg a def ci ndaataa ndalax ñu mën koo def bu leen gëm àndal ak nit te yàlla tax yàlla nee na bul luññutu tubaab yi gis nga ñoom dañoo mel ni ñoo jëfe alxuraan gis nga booy dugg ci kër gu am caméra de surveillance boroom kër gi amul droit sax def fa caméra te bindu ko ci buntu bi danaan la defal attention kër gi daa am caméra de surveillance ndax dañuy surveiller pour sécurité boo ko fa defee te bindoo ko xoolal dañ lay yóbbu ci kaso bi ñun da ngay toog ak nit mu yore bikk cuq la Sidi Tafsir Gaye da day coow rek moo la cuq boo melee ni man nga tàmbali Tafsir kay saa kooku de li muy def sax a gën a garaw kooku de balaa dugg ci tànt bi nangam ak nangam filmer ba mu fees jël carte mémoire bi dugal lan la ca jublu mooy bañ kenn déglooti Tafsir Gaye yàlla nee na Sidi bañal bul gëm la mu wax ne ko du dëgg da ngay fen yow mi yaa bon yow mi siiwal lu bon loo yàlla kañ la am kañ la ñu dajee ngir bëgg a fay leerug yàlla mu ne lamma fasha kere ba siiwee xabarul islami conférence yi lamma fasha kere ba siiwee xabarul islami gàmmu yi lamma fasha kere ba siiwee xabarul islami takkusaanu Sëriñ Babacar Si lamma fasha kere ba siiwee xabarul islami màggal yi lamma fasha kere ba siiwee xabarul islami cant yi lamma fasha kere ba siiwee xabarul islami appel yi lamma fasha kere ba siiwee xabarul islami xabaaru foo dem rek ñuy jëful islam fil imami ci gox yi ci la ñu taxaw ni lii bu ñu ci jógul sabar dootul am kon nag nañu leen fay Mawlaaji Malick nu ñu def mu ni jaawoo